jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokk yi ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 comme niñ ko baaxoo di ko ànd ak yéen mu mel ni kii di Serigne Cheikh Thioro Mbacké nekk coordonnateur Pastef fële ca Touba waaye nekk député coalition bii di Yewwi Askan Wi nekkoon député Pastef fële ca Assemblée nationale kenn ku ne dégg na kàddu yi nga xamante ni kii di Serigne Abdou Bara Dolly yëkkati na ko fan yi maanaam ay discours yoo xamante ni kat day tar lool jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñooy Yewwi Askan bi waaye déclaration bi nga xamante ni doon na ko amal ni ki bërki démb ginnaaw bi muy fësal ni kat moom Serigne Abdou Bara Dolly day bokk ci candidat yi nga xamante ni ñooy xëccoo réew mi incha allah ci atum 2024 waaye ca kàddu yo mu tëje ko di xamle ni kat maa ngi dénk mboolem opposition yi nekk ci réew mi wala politiciens yi ne ci réew mi ñu wax ñu ni àndal ñu bàyyi kilifa diine yi nga xamante ni ñoom la ñuy saaga di wax ci ñoom ay wax yu ñaaw ginnaaw kàddu yooyee nag ni ki démb kii di Serigne Cheikh Thioro Mbacké génn na défendre kàddu yooyee di xamle ni kat loo kàddu yooyu nga xamante ni kii di Serigne Abdou Bara Dolly yëkkati na ko ay kàddu la yoo xamante ni méngoowul ak li nga xamante ni moo am ndax kat moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké mu ngi xamle ni Ousmane Sonko kenn gënu koo gëm ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi waaye tam kilifa diine yi xam nañ loolu sax ba jox nañ ko cër bu mag a mag muy xamle ni Ousmane Sonko ni ki màggal Touba bi amoon wala benn màggal Touba ci at yi weesu bi mu paree ba journaliste yi dalal ko dal di koy posé question ci lu demee noonu ni ko ñi nga xamante ni dañuy ne ci réseaux sociaux yi internet bi di wax su kilifa diine yi lu ñaaw mu ni loolu Ousmane Sonko wax nañu lu leer nañ ne xamle woon na ni képp ku ngeen dégg ci réseaux sociaux yi muy saaga wala muy wax kilifa diine yi lu dul noonu na ngeen xam ni kooku kat bokkul ci Ousmane Sonko yónniw ko te jotewul dara ndax moom Ousmane Sonko diine la gëm te it ku respecté li nga xamante ni kilifa diine yi la moom Cheikh Thioro fàttaliwaat na bu baax a baax kàddu yooyee waaye Ousmane Sonko it di fàttali ni ba muy wax kàddu yooyee fàttali woon na wax ji nga xamante ni kii di Serigne Saliou Mbacké waxoon na ko biñ ko nekkat am na ñoo xamante ni dañ lay tuddoo di def naka su dul noonu mu ni Serigne Saliou Mbacké dafa xamle woon ni nit kat mënoo saabun la tuumaalee nga génn tontu ndax boo ko bëggee def di nga sonn tey doo mën a dëkk ci tontu ndax bu fekkee duñ la waxate nga génn tontu bu boobaa bis dina ñëw ñu waxal la dara nga ni tàyyel naa du ma mën a tontu te bu boobaa day mel ni yow yaa saxal la nga xamante ni kat mooy loola ndax comme yéen nekkul dëgg ñu ko daan wax da nga daa génn di tontu kon bu bis ñëwee tontu woo rek day mel ni loolee da di dëgg muy xamle ni kat te kon kenn mënta toog dëkk ci tontu ba Ousmane Sonko si la waxoon ni kat kon mu wax benn yoon rek xam le ni képp koo xamante ni yaa ngi ci internet bi di wax kilifa diine lu ñaaw na nga xam ni kat loolee kooka bokkul ci Ousmane Sonko yebalu ko yónniw ko waaye sëñ Cheikh Thioro Mbacké mu ngi fàttali bu baax di xamal kii di Serigne Abdou Bara Dolly di ko xamal ni kat mën ngaa def sa politique teg ko ci li nga xamante ni mooy jubal ak lu neex yàlla waaye teg ko ci li nga xamante ni mooy ni nga xamante ni lépp loo xamante ni du sofaanoo ak li nga xamante ni mooy lislaam ak li nga xamante ni mooy mbaaxu réew mi waaye nag bu politique wërta tax ngay sosal ay nit wala sax di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci ay nit mu nekk kàddu yoo xamante ni kii di Serigne Cheikh Thioro Mbacké yëkkati na ko waaye dem na ba sax di xamal kii di Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly maanaam coono yi nga xamante ni dajoon na ko ngir bokk ci li nga xamante ni mooy listu Yewwi Askan Wi ba mu ngi xamle tax ni moom Moustapha fàttali ko wala gis Serigne Abdou Bara Dolly foo xamante ni dem na màggal fële nga xamante ni mooy Daaru Moxti waaye nee na màggalu Daaru Moxti gi paase kat moom Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly def na lim man lépp ba dem waaye def lépp lu man ngir tëjoog Ousmane Sonko wéet ak moom ci néeg ngir waxtaan ak moom muy xam le ni kat Serigne Abdou Bara Dolly sonn na lool ngir bokk ci liste Yewwi Askan Wi te Ousmane Sonko da ko cee jàppale bu baax a baax mu ni bokk na ci condition yi que Ousmane Sonko tegaloon sax mooy mu dem jéggalu kii di Serigne Moustapha Sy mu ni ba Serigne Abdou Bara Dolly sax def na loola te nekk na loo xamante ni gëmu ko muy xamle kon ni moom Serigne Abdou Bara Dolly kat lépp lu mu am na ko sant Ousmane Sonko ndax bokk na li ko def député ndax bu doon Ousmane Sonko mën na ni du bokk ci liste Yewwi Askan Wi bay nekk sax député waaye muy xamle bu baax itam daal ni ñoom ñëpp ñoo bokk dëkk Touba kon Serigne Abdou Bara Dolly na xam bu baax a baax ni ñun ñu ko xam lan waaye na politique am te bàyyi yaax der bi nga xamante ni moom lay def waaye Serigne Abdou Bara Serigne Cheikh Thioro Mbacké di leader Pastef bi ci Touba mu ngi xamle bu baax ni kat Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly donte nga Mbacké la sant waaye buñ doon fal njiitu réew si ku gën a mokkal alxuraan bu boobaa bu ci demee Ousmane Sonko bàyyi ko fa buñ doon def ci ku gën a mokkal xadiis Yonent bi bu ci demee Ousmane Sonko bàyyi ko fa buñ doon fal ci ku gën a dégg diine bu ci demee ak Ousmane Sonko bàyyi ko fa kon loolu mooy kàddu yi nga xamante ni kii di Serigne Cheikh Thioro Mbacké yëkkati na ko